salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sports 221 Ismaila Sarr bi nga xam ne moom ba tey ji teewagul ak groupe bi nga xam ne ñu ngi waajal CAN bi muy groupe Aliou Cissé bi te mu bokk ci liste joueurs yi nga xam ne woon nañu leen li ko teew ba tey ji nag kayiti xibaar yi fesal nañu ne kii di préparateur physique bu équipe bi dal dina ciy wax nee na ñoom ñu ngi am ay jokkoo seen diggante ak Watford ngir gën a am ay information lu aju ci Ismaila Sarr mi lan moo ko teew ba tey ak li nga xamante ne mooy condition am maanaam wér-gu-yaramam fan la toll nee na ñoom gëstu yi nga xam ne def nañ ko ci xamal na leen ne Ismaila Sarr dafa war a demaat fa li nga xam ne mooy Barcelone def fa li nga xamante ne mooy ay examen maanaam ñu gën a saytu li nga xamante ne mooy gaañu boobu fan la toll. voilà nee na ci kaw loolu ñoom mu ngi am gëm-gëm ci ne Ismaila Sarr dina ñëwaat maanaam dina bokk ci groupe bi nga xam ne dina ne ànd ak ñoom gëm-gëm lañ ci am ndax dafa war a dem fa li nga xam ne mooy Barcelone ñu defaat examen ci loolu la ñuy xamee exactly ana lan mooy li nga xamante ne mooy wér-gu-yaramam fan la toll. ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo l'international sénégalais moom nag kay di xibaar dañoo ñëw tey ji ci mbirum transfert am bi nga xamante ni ay fan ñu ngi ci doon wax ñii di AC Milan ak Newcastle yëpp bëgg ko. kii di xibaar bi fesal na ne jamono yi AC Milan ñoom ñu ngi caaxaanuñu ñu ngi waxtaan bu baax a baax ak Paris Saint-Germain waaye nag li nga xamante ne fa la mbir mi toll mooy ñoom dañu ko bëgg ñu abal leen ko AC Milan li ñu bëgg mooy Paris Saint-Germain daal di leen abal kii di Abdou Diallo waaye nag kii di xibaar bi li mu fesal mooy Abdou Diallo moom Paris Saint-Germain dañu ko bëgg a jaay maanaam ñoom permanent deal lañ bëgg seen diggante ak AC Milan ñoom nag li ñu bëggoon mooy ñu abal leen ko lii nag mooy fi nga xam ne fii la mbir mi toll amagul benn accord bu amagum seen diggante Paris Saint-Germain ak ñii di waa AC Milan comme ni ngeen ko déggee noonu. Alfred Gomis bi nga xamante ni moom bokk na ci groupe bi nga xam ne Aliou Cissé woon na leen te it moom ba tey ji teewagul li ko teew nag kay di xibaar fesal nañu ne match la bu mu war a joué. ñoom waa Stade Rennais dañu war a jouer ci li nga xamante ne mooy 16e de finale Coupe de France bi seen digganteeg Nancy lay doon ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis day xaar jongante googu ndax ki nga xamante ne mooy coach bi kat day compter ci moom bu baax a baax moo tax moom foog mu jouer match boobu avant muy ñëw di fekk ci li nga xamante ne ñoo di gaynde yi war a dem fële ca Cameroun kon lii moo waral ba Alfred Gomis teewagul ci li nga xamante ni mooy wàccaay ci jamono jile. balaa ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy bitim réew nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy yenn ci suñu gaynde yi nga xam ne indi nañ leen tey muy 4 arrière centraux yi nga xam ne ci ñoom la ñuy ñëw démb indi woon na ñetti gardien de but tey nag ki ñu ñëw mooy Abdou Diallo Kalidou Koulibaly Abdoulaye Seck ak Pape Abou Cissé dinañ ñëw kenn ku nekk ci ñoom ana kañ la juddu kañ la ñëw ci équipe nationale bu Sénégal bi lan la fi jot a def ci équipe bi moo fi ñëwee tey ki ñu koy dooree mooy Kalidou Koulibaly bi nga xamante ni moom international sénégalais di footballé fële ca Napoli mu ngi juddu ci atum 1991 foofu la ca France la juddoo jamono yi nag ay atam ñu ngi koy xayma ci fanweer ci ay at am na ko moom Kalidou Koulibaly défenseur central la boo xam ne bi muy soog a ñëw équipe nationale bu Sénégal mu ngi nekkoon le 5 septembre 2015 ci la ñëwoon ci équipe bi kon moom daal dina fi joué lu toll ci 53 ci ay match muy juróom fukk ak ñett ci ay jongante moom Kalidou Koulibaly joué na ko ak équipe nationale bu Sénégal 52 yëpp dafa ko joué comme titulaire maanaam juróom fukki jongante yi ak ñaar yëpp daf ko door benn rek la ñëw comme remplaçant moom nag am na fi lu toll ci ñetti passe décisif yoo xam ne daal dina koy joxe maanaam daal di joxe ñu daal di koy dugal def na ko lu toll ci ñetti yoon ak équipe nationale bu Sénégal. comme niñ leen ko waxee bu ñuy xoolee nag li nga xamante ne mooy performance yi mu defagum bi saison bi tàmbali ak léegi ak clubam loolu nag mooy wane maanaam ndax moom taxawaayam ren ji ndax am na solo ndax waroon nañu ko woo ci performance wu ren bi rek la ñuy sukkandiku. ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly da dina jouer lu toll ci 19 match bi saison bi tàmbali ak léegi ak ñii di waa Napoli donte ne amoon na ay blessure waaye nag mu am lu toll ci ñaari bal yoo xam ne dugal na ko ak lu toll ci ñaari passe décisif loolu nag am na solo ci ab défenseur 19 match yi mu joué daal dina ci dugal ñaari bal joxe si ñaari passe décisif moom kii di Kalidou Koulibaly l'international sénégalais. jamono yi ñuy waxee ak yéen moom teew na sax bokk na ci groupe bi nga xam ne jamono yi ñu ngi amal si rek tàggatu di waajal li nga xamante ni mooy CAN bi. keneen ki ci topp mooy Abdoulaye Diallo moom itam nekk koo xam ne doomu Sénégal la juddoo France waaye nag mu nekk koo xamante ni mu ngi juddu ci atum 1996 kon moom nekkul mag 96 la dal di juddu moom kii di Abdoulaye Diallo 25 ans la am muy ñaar fukki at ak juróom di footballé fële ca Paris Saint-Germain moom nag bi muy ñëwee ci équipe nationale bi yàggul mën nañu wax ne atum ren mii la fi ñëw le 26 mars 2021 ci la dal di ñëw yoonam bu njëkk ak équipe nationale bu Sénégal. joué na fi 7 match maanaam juróom-ñaari jongante la fi football te yëpp daf ko dal di door waaye nag ànd ak loolu sax moom daal dinay marqué benn but ci juróom-ñaari jongante yooyu nga xam ne joué gum na ko ak équipe nationale bu Sénégal Abdoulaye Diallo moom nag jamono yi bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy performance yi nga xam ne def na ko ak clubam ci saison ren bi
loolu nag di wane ndax moom jamono yi état dafa moom naka la fa demee ndax moom am na taxawaay bu am solo bu war a tax ñu woo ko 14 match joué gum nag ak Paris Saint-Germain donte ne temps de jeu limité na waaye seetlu nañu ne match yi mu joué yépp bu duggee ci terrain bi ku ne teg na sa bët ci li nga xam ne Abdoulaye Diallo mu ngi koy def foofu la ca Paris Saint-Germain 14 match la joué gum waaye nag joxe na lu toll ci benn passe décisif moom kii di Abdou Diallo mi nga xamante ni comme nañ leen ko waxee bi mu fi ñëwee yàggul waaye 7 match la fi joué gum marqué na benn bal ak équipe nationale bu Sénégal. keneen ki ci topp mooy kii di Pape Abou Cissé moom itam nekk koo xam ne défenseur central la di jouer ak équipe nationale bu Sénégal moom nag mu ngi judd ci atum 1995 ci Pikine moom kon Sénégal fii la juddoo moom Pape Abou Cissé ay atam nag ñu ngi koy xayma ci 26 ans maanaam ñaar fukki at ak juróom-benn la amagum moom nag nekk na koo xam ne bi muy ñëwee équipe nationale ak léegi war na toll ci ñetti at jàpp ñeenti at ndax ci atum 2018 la fi ñëwoon 13 octobre 2018 ci la ñu woo kii nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé woo yoonam bu njëkk gannaaw bi nga xamee ne jóge nañ ci coupe du monde ba ci la ñu ko woo moom kii di Pape Abou Cissé bu ñu xoolee nag li nga xam ne joué na ko fi ci ay match toll na juróom benn jongante yoo xam ne daf ko joué ak équipe nationale bu Sénégal 5 yëpp daf ko dal di titulaire benn yoon la dugg comme remplaçant waaye nag ci juróom benn jongante yooyu marqué na benn bal moom ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé bu ñu xoolee nag li nga xam ne def na ko ak clubam bi saison bi tàmbalee ak léegi moom ku ne xam na ne jamono yi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a am solo ak clubam boobu di Olympiakos 27 match la joué ñaar fukki jongante ak juróom-ñaar joué na ko moom kii di Pape Abou Cissé marqué nag lu toll ci 5 bi maanaam juróomi bal marqué na ko en tant que défenseur central mu daal di marqué juróomi bal ci 27 match yoo xam ne joué na ko ak clubam boobu de di Olympiakos. ki nga xamante ni nag moo leen ñeenteel mooy kii di Abdoulaye Seck bi nga xamante ne moom mu ngi joué fële ci Royal Antwerp nekk ca Belgique moom nag mu ngi juddoo ci atum 1992 ca Mbour moom kii di Abdoulaye Seck Mbour la juddoo kon fii ci Sénégal la juddoo ay atam nag ñu ngi koy xayma ci 29 ans ñaar fukki at ak juróom-ñeent la amagum moom kii di Abdoulaye Seck moom nag nekk na koo xam ne moom itam bi mu ñëwee ci équipe nationale bi yàggul ndax le 26 mars 2021 bii weesu ci la dal di ñëw yoonam bu njëkk ak équipe nationale bu Sénégal ñetti jongante la fi joué gum joué na fi 3 match benn la fi joué comme titulaire ñaar yëpp daf ko ñëw comme remplaçant moom kii di Abdoulaye Seck li nga xam ne nag sonn na ko def ak clubam bi saison bi tàmbalee ak léegi moom Abdoulaye Seck joué na lu toll ci 15 match muy fukki jongante ak juróom yoo xam ne joué gum na ko ak clubam boobu di Royal Antwerp nekk ci championnat bu Belgique lii mooy 4 arrière centraux yoo xam ne kii di Aliou Cissé woo na leen ci liste bi kenn ku nekk wax nañ leen fan la juddoo lan la jot a def ak équipe bi kañ la fi ñëw match yi mu fi joué ak performance yi mu def ak équipe nationale bu Sénégal li nga xam ne nag mooy seen performance ak seeni club lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci xam ci nu mu gën a yaatoo da ngay ñu topp ci beneen chaîne bi ñuy wax SS Pro dinañ fi gën a xóotal topp joueur bi fu mu jotee fu mu juddoo fu mu jot a jaar club yi mu jaar ak performance yi mu def yépp dinañ ci ñëw ci beneen chaîne waaye fii moom performance équipe nationale bu Sénégal moo ñu ci gënoon ñor. dañu koy jeexale ca bitim réew ki nga xamante ne mooy Abdou Samad nekk Abdou Ezzalzouli bi nga xam ne mu ngi footballé fële ca Barcelone moom nag gannaaw bi ñu ko convoqué ak équipe nationale bu Maroc moom kii di xibaar fesal nañu ne dal dina leen di gàntal pareetul ngir joué ji ci CAN bi day toog foofu la ca Barcelone ngir xaar li nga xamante ne mooy chance am ngir joué ak équipe nationale bu Espagne ay fan ci ginnaaw waxoon nañu leen ne espagnol yi ñu ngi teg pression ci boy bi te di ko xamal ne kat moom jarul muy dem fële ca Maroc am na chance ngir war a mën a joué ak ñoom na toog kon moom loolu la jël jamono yi bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar décidé na day dal di toog foofu la du dem ci CAN ba xaar li nga xamante ne mooy chance am ngir war a mën a joué ak équipe nationale bu Espagne bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. ki nga xamante ne mooy Thibaut Courtois nekk gardien bu Real Madrid te moom nag gannaaw bi nga xam ne dañ ko testé woon positif ci corona bi kii di xibaar yi fesal nañu ne moom nag ay mbiram a ngi bëgg a leer ndax kat dañu ko testé négatif ñaari yoon bokk mu négatif. loolu waral nag kii di xibaar yi fësal nañu ne lii nag la cay topp mooy amaan na dana bokk ci match bi nga xam ne Real Madrid war nañ ko joué ci dimanche ji moom kii di Thibaut Courtois bi nga xam ne mën nañu wax ne daanaka benn fan wala ñaari fan ci ginnaaw képp lañu ko dal di woon fësal ne dañu koo testé positif kon jamono yi mu ngi yoonu wér ndax testé nañ ko ñaari yoon mu négatif te amaan na dina mën a bokk ci jongante gi la Real Madrid di waajal.